man nag li may wax xëy na du gudd liñ ne woon naa ko waxtaane mooy madrasatu Cheikh Abdul Quddus école Cheikh Abdul Quddus muy daaray Serigne Abdul Quddus. Serigne Abdul Quddus daaraam lépp a ngi ci ay xeeti xam-xam mu ne su ko jeexal waaye nañ ci jël ay tomb jàngat ko jéem cee déggee dara mu jariñu ba déwén nu jëlati yeneen waaye nag tomb yooyu lum néew néew ñami jariñ mooy ñi nga xam ne ñi ngi koy diglu ak seen xol te bañ a toog rek ci jotaay bi ak te sa xel nekku fi wala nga nekk ci leneen. bala maa tàmbali ma sant dayra bu baax dayra bi nga xam ne mooy def cant gi yàlla dogal ñu daa ko def ci nekku Serigne Abdul Quddus am ci ndigalul Serigne Abdul Quddus ba te Serigne Abdul Quddus ku ci àndoon la yaakaar naa moo joxe woon turu dayra bi daa leen ci soññ te ni ko kenn ci gaa yu baax yi fi jógee léegi génn di daan waxe rek moo ci am mooy lépp lu mu àndul fasaase des na ko ca xam ci moom wala mu aaye ko waaye lu mu gis nag bàyyi ko noona loolu da ca ànd. Sëñ Abdul Quddus liñ mën a jànge ci moom lu bari bari la mën naa cee tudd yenn tomb rek bi ci jëkk mooy xam-xam yittewoo xam-xam ak bëgg ko. Sëñ Abdul Quddus mooy sëriñ boo xam ni ku bëgg xam-xam la te yittewoo ko te daa soññee ci xam-xam. ku ne xam na ne jamono jii nu toll jamono ji doy waar la yoo xam ne am na nit ñoo xam ni xam-xam yitteelu leen dañ ko xeex sax lu jëm ci xam-xam seen yoon nekku ca te di ay nit yi diine waaye Sëñ Abdul Quddus moom bokkutoon ci ñooñu moom yàllaa ko defoon mu doon nitu xam-xam ku bëgg xam-xam ku ko daa yittewoo. naa wax tuuti rek ci ay jaar-jaaram ci xam-xam ni ko sëñ Mbay Gësale wax ne yaakaar naa jërul ñu ci jaar sax nag mooy ne si borom Daaru Muxti bi mu ganee da ko jox sëriñ daara bu ñuy wax sëriñ Jaane moo ko njëkk a jàngal alquran ginnaaw ba mu jox ko keneen ku ñuy wax sëriñ Soose Njaay moo ko mottalil ba mu mokkal alquran ginnaaw ba mu fa jógee borom Daaru Muxti da ko jébbal sëriñ Tuubaa ni mu baaxoo def ci waa këram ñëpp. ba mu demee ci Serigne Touba da ko booleeg sëñ Mouhamadou Lamine Gaye moo ko jàngal xam-xam ba ni mu àggale téere yépp. Sëñ Abdul Quddus ni ko sëñ Mbay Gise la waxee daana wax ne moom tawxiid lañ fa njëkk jàng mooy Mawaahibul Quddus nga xam day jàngale ni ñuy gëmee yàlla ak ni ñu koy wéetale ak ni ñu koy kennale. waaye Sëñ Abdul Quddus bi mu jàngee programme boobu te xam ngeen programme boobu mooy programme bi ñu jàng ci suñu école yi suñu majalis bii bi mu ko jàngee yëmu ca. bi mu ñëwee dafa daa am ay journaux yoo xam ni dañ ko daa jóge ci réewi arab yi man fekk naa fii ba tey suñ Cerno Kañ ñoom xam nañ ko daana ma ci may ci ak mujjam par weer lañ daa ñëw journal yooyu da ko daa dikkal mu di ko liir di ci dolli koo da daa diglu itam mbooleem xeeti rajo yi nga xam ne ñooy waxi xam-xam ci adduna bi am na sax lu gàtt loo xam ne jëru muy wax may àgg ci détail yëpp waaye genn Sëñ Abdul Quddus ñaan nett ne ma ne mas na ànd ak moom ci sëñ Fallu Sëñ Abdul Quddus fekk sëñ Fallu di déglu RTS sëñ bi ne ko waaw mën a woon di déglu BBC ndax BBC ñoom dañuy joxe xibaar te léeg-léeg ñu wax ay xam-xam yu yéeme loolu dañ ciy dégg rek ne moom kon ku daal déglu rajo la jëru may àgg ci détail ni ma nettalee lépp tesa bi daana tase itam borom xam-xam yi nga xam ne ñoo daa jógee Mauritanie te daa ñëw ci borom Daaru Muxti ndax ku ne xam na ne borom Daaru Muxti dafa amoon barke fu ne la borom xam-xam daa jógee di ñëw ci moom di ko fekk si ngir mu leen di dimbali ñenn ñi ngir ñenn ñi di wétali koo xam-xamu borom Daaru Muxti. Sëñ Abdul Quddus nag daa nekkoon ci biir borom xam-xam yooyu daa ca dolli ko di jëflante ak ñoom ci wàllu xam-xam bari na xasiida yoo xam ne waaye nañu moo tax ginnaaw yàlla Sëñ Abdul Quddus moo tax mu des fi ndax moo ko bind denc ko ba ni mu ko joxee Sëñ Abdourahmane mi man am na ci yoo xam ne àgg na si am naa ko kon loolu doxoon gën a yokku niveau xam-xamam muy jaxasoo bi mu doon jaxasoo borom xam-xam yi nga xam ne ñoo daa jóge ci fu ne ci bitim réew rawatina ba tey yenn borom xam-xam yi nga xam ne ay libaane lañ te nekkoon fii itam wax nañ ne njàngum li nii nu arab mu yes mi ci ñoom la ko jàngee tey Sëñ Abdul Quddus doon koo xam ni rusuta laaj sëñ Maxtaar Diop nettali na ma ni masalam assuré xam nga assurance dafa am yu ñu def ci oto am ñu def ci ay nit am def kër
yi ñu def kër nag la ne ma masala moom mas naa fekk mu koy laaj gann borom xam-xam kon loolu day wane ne moom rusutoon a laaj nag mooy buntub xam moom ci boppam Sëriñ Abdou Khoudoss yàgg ñi ko xam daanañ wax ne bari na lu mu daa wax ne al mutalaatu asaasul maarifa liir muy yër ay téere jàng mooy taxa am xam-xam maanaam mooy fondement gu xam kon loolu it moo ko mayoon niveau xam-xam bi mu xam te it mu mënoon a mokkal ku mën a mokkale ni Sëriñ Abdou Khoudoss mën a takkee ni moom mosuma koo gis man lu mas a jàng da ko mokkal xasida Sëriñ Tuubaa yi rek lim ci mokkal daa ko tari kenn xamudum toll ba ci maqaamaatul Hariri bii nii dégg naa sëñ Maxtaar Jóob bi wax ne du'aatul rufaat dégg na ko ba tey ginnaaw timis mu di ko tari ay ñaan la yu compliqué yoo xam ni sama classe gii ko mujj a jàng kenn mokkale ko ci mi ngoog nga xam ne kon noonu la ak mokkaloon ba ci sax arminaat yii ñu xam xikam yi daa nekk yi nekk ci ginnaaw dañ ko ci bind muy arminaatu naar yi bu ngeen ko seetloo day am ay xikam yi ñu bind ci ginnaaw yooyu li ci ëpp da ko daa mokkal noonu la Sëriñ Abdou Khoudoss meloon moo tax Sëriñ Abdou Rahman dégg naa ci moom moo wax ma ne Sëriñ Abdou Khoudoss moo ko ne ginnaaw bi mu jógee ca daara ja ci la farluwaat ci boppam ba àgg fii mu àgg ci xam-xam kon kooku mooy Sëriñ Abdou Khoudoss li ko taxoon na nag mën a mokkal noonu lu ay sabab yu bare bare la ci jiitu mooy dafa ragaloon yàlla yii tax a am xam-xam yépp dafa dajewoon ci moom mooy bëgg na xam-xam yàlla joxoon na ko am xel te it ku ragaloon yàlla la te wattaqullaha wa yuallimukumullah ku ragal yàlla yàlla da lay jox xam-xam desu ko jox kuy mooy yàlla koo gis mu bari mooy lu mu xam fàtte ko li imaam Ashafii waxoon sëriñam ba ne sakawtu ila wakiin su'a xifdi fa arsadani ila tarki almaasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yu'ta li aasi ne man dama mënta mokkal lu ma xam dama koy fàtte lu ma jàng fàtte ko ma dem ci sama sëriñ bi Wakiya ne ko yow sëriñ bi man daal li ma jaaxal mooy lu ma xam fàtte ko mu ne ko bàyyil mooy yàlla li feeg yaa ngi mooy yàlla loo xam du nga ko fàtte soo bëggee loo xam doo ko fàtte bul mooy da ngay mooy yàlla ndax xam-xam leer la ki ko yàlla jox mooy ki nga xam ne du mooy yàlla waaye kuy mooy yàlla yàlla du ko jox ak leeram loolu nag moo nekkoon Sëriñ Abdou Khoudoss leer bu njub moo taxoon mu mënoon a takk mën a fàtte man maa ngi fàttaliku mas na maay def ab waxtaan ci RTS ba ca Ndakaaru sëñ Basiiru moo nu fa yabaloon maa ngi ñeneen am ku fa woote ku ñuy wax Moustapha Jaxate bi mu wootee dafa wax ne Sëriñ Abdou Khoudoss mosuma gis ku mën a takkee ni moom ne dama ko nuyu 1987 ne ko di jàmmanteeg moom mu ne ma yow de bi mu ko waxee ay bokkam ma Moustapha Jaxate nee na bi ma ko waxee ay samay bokk mu ne ma yow sa baay mosoon na maa tudde doom ana kooku mu ne ko kooko faatu na 1942 ba 87 te taxul mu fàtte loolu waaw fii nag yow bu teg classe léegi li nga xam ne lu xew biig sax mu fàtte nga ko dañoo xamul lu mu réer a biig loolu mu bari léegi Sëriñ Abdou Khoudoss noonu la meloon lim xamee woon xam-xame diine yi noonu la xamee woon adduna gis nañ ne ba ci biir yi ak askan yi noonu la ko xamee woon xamee woon na bu baax xeeti giir yi xam askan yi ak kër yi ak néeg yi ak ñi nga ba ci ñi nga xam ne sax buñ àndee ci sëy dañuy bari njaboot ak ñi nga xam ne buñu àndee sëy njaboot gi day néew yooyu yëpp am na wala fii dañ ko daa takk yëpp noonu la ko jàpp daa ko jàngalee noonu ci ñi nga xam ne ñoo daa ñëw di ko diis seen mbir noonu leen ko daa jàngale di leen jox takk yooyu ku commencé dikkal itam di ab taalibe boo dee toll ci jàng alxuraan dana la dugal kenn ci daara yi benn mu yóbbu la Daaru Salaam lu bari ci njabootam fa lañ jaar wala sëñ Modou Fati Gueye moom it am na njabootam sax yu fa jaar wala sëñ Balla Gueye wala sëñ Mbacke Gueye yaakaar naa moom cinkóoli ñooñu daara yooyu mooy yi nga xam daana fa yebal ay donga ñi jàng alxuraan ñi jàng xam-xam it daana leen yebal ci fu mel ne sëñ Moussa Ka daa jàngale xam-xam sëñ Thierno Gaye mu mag ma sëñ Ousmane Ba mi nga xam ne doomi ab muqaddamu Tijaan la bu fi nekkoon ubbi fii ab école ci dëkk bi ak ku mel ne sëñ Bass Anta Niang ak sëñ Mañaaw Gaye ak ñu demee ñooñu la yebale ñi nga xam ne ñoo toll ci jàng xam-xam mu yebaleen foofu ngir ñu jàng xam-xam moo tax Sëriñ Abdou Khoudoss xam-xamam boobu àndoon ak ragal yàlla moo tax mu àggoon ci xol yi ñu bare bari moo leen jubbanti teg leen ci yoon parce que dama dégg
sëñ Koso Jóob mii mu wax ni am na waay ju ko wax ni ko ci sëñ Abdul Xudoos laa tàmbalee di jàpp bala maa julli njëkk loolu ne dama daa bu julli jot rek ma gaaw def génn ci waaye nee na ci sëñ Abdul Xudoos laa tàmbalee di jàpp doog a julli ndax da koo dégg ci ay waxtaanam loolu bari na lu ci nettali am na koo xam ne sëñ Basiiru mii laa dégg mu daa ko nettali ab jàngalekat la bu dëkk Njaaréem dafa mas a toog bisu iid reer ba noppi ci ni mu ko waxee tëdd nag xaw a taayal julleegut gee di diglu rajo bi far ñuy teg julli Daaru Muxti sëñ Abdul Xudoos di waxtaan ba àgg ci nettali ne borom Daaru Muxti de mas nañoo jooyaloo ci dëkk bii nii ay jooy mu laajte lu ñuy jooy ñu ne ko dafa am ku faatu mu ne leen yooyu loolu jërul jooy li jaroon na jooy mooy nit koo xam ne dafa reer ba suur tëdd te julleegut gee kooku moo jaroon na jooy waaye ki nga xam ne kay dafa faatu kooku dafa dellu rek ca boromam sëñ jàngalekat boobu nee na fi ma tëdd ma daal di yuuxu daal di jug daal di jàpp ne mag ji di ko wax yow lu xew mu ne ko bala ma la ko wax dama julli ba noppi daal di julli ba noppi da ko wax ginnaaw bi la ñëw di toppatoo sëñ Abdou Xudoos ba am ak kóllëre gu dox digganteem ak njabootu sëñ Abdou Xudoos gii loolu sëñ Abdou Xudoos dafa àgg ci xolam ku ne xam na ne wax ay xeet la am na ñoo xam ne dañuy wax li ñuy wax du wees sa nopp yi bu ñu laa jëriñ benn yoon lu ñu def benn jeexit ci sa xol am na ñoo xam ne nag fu ñu waxee lu mu gàtt donte wax ji jëmul ci wàllu diine sax mu dugg sa xol sëñ Abdou Xudoos ci ñooñu la bokkoon baat yi mu la wax boo koy fàttaliku day def effet boo xam ne ci sa xol kenn doo ko mën a misaal kenn kon loolu am na ku ma ñett li koo xam ne nee na mas naa fekk ci Ndakaaru benn bitig boo xam ni sëñ Abdou Xudoos da doon wax booba waa ji client yaa ngi bari loolu mu ne nag bala moo jaayati wax ji da am ñu di ko ci yedd loolu yittewoo gu ko ñëpp yittewoo woon am njàngaleem moo waral loolu kon loolu lan lañ ci war a jàngale ci gàtt rek ci point boobu mooy wàllu xam-xam bëgg ko ak yittewoo ko ak jéem a jàngat rek li waykat bi wax ne baliya silaahu min alqadimi wa ahdihi wal aana saara al ilmu xayra silaahi nee na jamono jii nu toll ngànnaay yi am mooy ngànnaayul xam-xam réew mu la gën a jàng ëpp la ñu jàng moo la gën a développé xam-xam la dugg nañ ci jamono joo xam ni li ci nit di rawee wala li ci réew di rawee mooy xam-xam kon xam-xam mooy ngànnaay li moom la ñëpp war a sonnee te it nag xam-xam moom ku ne xam na ne jàng neexul al ilmu awaluhu murrun madaqatuhu lakinna axirahu axla min al asali la waykat bi wax mooy ak njëlbeenam moom xam-xam du neex ak xam-xam na nga ko jox sa lépp mu jox la tuuti loolu la mag ñi daa wax njëlbeen nga du neex waaye mujj ga moo gën a neex lem moo tax Sëriñ Tuuba radiallahu anhu daa ci soññee daa wax ne fal ilmu xayru ma bihi isdaana al fata li annahu yukribuhu xaytu ata nee na xam-xam mooy li gën ci li nit di waaje li nit di mottali ko rafetuloo wala mu koy taaroo nee na mooy xam-xam xam daa am ñoo xam ni li ñuy mottali ko mooy ab portable bu rafet wala ñoo xam ne oto la ñuy mottali ko bu rafet lu xew nga dem lu xewut nga dem di corne ñi gis oto bi nga yor nga daal di amaat daraja am ñoo xam ne la ñuy mottali ko mooy ay yére yu rafet waaye si Ahmadou Bamba nee na li gën ci li nit ki di mottali ko mooy xam-xam kon ku bëgg a am daraja jurut fay ba faw la yittewoo xam-xam moo tax mu teg ca ne kun sa dastixaalin bi ilmi diini ma amalin laa tuhmil waqta fii lahwin wa tuxyaani bul jeexal sa temps ci ay caaxaan ak loolu amulul njariñ jeexal ko ci sàkku xam-xam ak jëfe ko moo tax am na biir yoo xam daanaa ko wax lu bare bare lu am solo la nit koo xam ni dafa nattu àdduna dund lu yàgg ci àdduna di mag moo ko wax waxi mag mat naa diglu dafa waxoon ni alxaaj ibnu fuxfu lañ koy wax dafa wax ne wa mahimmatul mar'i inda bulughihi si wal ilmi wal maali wal xuradi al fuddal nit ki nga xam ne mooy doog a dugg àdduna nee na ñetti mbir moo taxaw ci kanamam ñetti mbir benn bi mbirum alal la nga xam ne mën naa sóobu yoon woowu menn mbir mi xam-xam la menn mbir mi mooy jigéen akum po ñett yooyu nee na mooy taxaw ci kanamu nit ki nga xam ne day doog a dugg àdduna mu teg ce ne fa ma yabtadi bil ilmi naalahuma maan wa naala ma tamanna wa ataza wa ftadal koo xam ne dafa jug sóobu ci yoonu xam-xam dana mujj ami alal dana mujj am ca jigéen ñee ak
lam doon sàkku lépp dana ko am ci wàllu addunaam loolu mooy bu njëkk bi waaye wa ma yabtadi bil maali naala xaridatan wa kaana al jahlu min ilmihi badal ku jug nag jaar ci yoonu alal ngir sàkk ko mën nga am ci jigéen ñi ak adduna waaye nag xam-xam moom doo ko am fi place bi nga waroon a amee xam-xam fi sa xam-xam waroon ne ak réer moo fay ne mu teg ci ne wa ma yabtadi bil xuudi yafqathuma maan wa yafqadnahunna wa yabqa ala al awal ku jug nag wuti jigéen ñi moom ak da nga am caaxaan nee na kooku du am alal du am xam-xam te dana mucc ñàkk jigéen ñi des ci lu kenn mënta wax kon li dig yow mooy nit ki bu doog a jug mu jug sakku ji xam-xam bu ko defee rek la ca des lépp day mën a yomb ginnaaw loolu kon loolu point la bu njëkk mooy boo xam ne mën nañ ko jàngee Sëriñ Abdou Khoudoss ak dundam ñaareel bi mooy ak jaamu yàlla Sëriñ Abdou Khoudoss ku fonkoon jaamu yàlla la loolu du ma ci sori ndax ñi fi ne ci bërëb bi xëy na ñu ci bari dund nañu ko Sëriñ Abdou Khoudoss xam nañ ko ak julleem ku ne mas na ko fekk julli gu ragal yàlla la julli gu yàgg goo xam ni ku yàkkamti mënu ci ànd man yàlla dogal na mas na maa nekk ci biir kër gi booba sëñ Cerno ñoom ñi xëy na ñoo fi ne ak yenn ci sëñ Cerno fi la ko fekk dama daa def léeg-léeg ma dugg ca biir ndax li ma nekkoon ci kër gi xëy na benn bis ma mas faa dugg ci ak guddi fekk sëñ bi di julli gee ma ne naa ci ànd waaye keroog boole ko xelum gone bi dama mujj fa bàyyi fa julli ga dafa gudd yàgg julli koo xam ne daanaka du sëlmal kooku noonu la demee woon loolu li ko waral mooy man li ma ci yéege mooy damaa gis ne kii dafa dem ba julli neex ci moom jaamu yàlla neex ci moom loolu ab étape la bi nga xam bi ba ni fi waaj a jógee fajar bi nga fi jógee sëñ Basiru mii dégg naa muy nett li ne ca geega da koo laaj fekk booba mi ngi ci wéradi gi sonn lool ne ma laaj ko ne ko ndax julli nga gee mu ne ma man de timis sax julleeguma ko man daal lii xawma lu mu doon nee na ma da ñu indil ko mu jàpp da tàmbali julli tari fatiha bu leer ak wattiini ne sëñ Koso Jóob mel ne dënn bi dafa rëcc mu ne ay nun fu nu jëm fi mu toog moom sëñ Koso waaye nga gis kon ba ci mu jëm mi ngi julli moom si Abdul Khoudoss loolu julli dafa neexoon ci moom ni ma koy faral di waxee am na gaa yu baax yi dañuy wax ni jëmm ji di feebare nga xam ne léeg-léeg dañ ko tegal ñam wam gënoon a bëgg mu soof ko ceebu jën boo siburoo xet gi sax doo bëgg mu xeeñ la ginaar yeeg yi nga gën a bëgg yépp boo siburoo doo bëgg mu jege la boobu yow sa jëm moo am feebar ruux gi itam noonu la demee léeg-léeg day feebar ba du bëgg jaamu yàlla jaamu yàlla du ko neex waaye bu wéree dëgg-dëgg dara du ko doy ci jaamu yàlla moom ruux ñi am ñoo xam nag seen ruux day wér pelek ñu dundal ko ba mu dund nag ñooñu mooy classe bii gaa yu baax yi Cheikh Abdul Khoudoss ak ñi mel ni ñoom mën naa ci net li benn xissa rek ci ñu mel noonu ku ñu wax Abbad ibnu Bisr ci saxaaba yi la bokkoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas di dem ci guerre te xam ngeen guerre ni ñu ko war defee mboolem soldat sépp ñi saxaaba yi ñoo war a ànd ak yonente bi ñuy dox fañ daa xeexee ji bu fekkee sori na bu guddi jotee dañuy campé fenn fanaan fa guddi jot nag ñu nekk ci wenn xur tëdd fa yonente bi wax saxaaba yi ne leen na ci am ñaar ñoo xam ne dañuy garder armée bi ak nit soldat si ak saxaaba yi ba noon yi bañ ñoo bett ñaar ña doon garder di Abbad ibnu Bisr ak Abdullah ibnu Mas'ud ñoom ñaar ñu waxtaan Abbad ne ko bu la neexee nga nelaw tuuti man ma garder bu ci kaname ma yee la nga garder man ma nelaw ñu d'accord ci loolu Abbad di garder Abdullah ibn Mas'ud nelaw tuuti Abbad nag bi muy garder mu ne man taxu fii di xool daal bu ma ko def naa julli tàmbali di julli bi muy julli radiyallahu anhu ndekete noon yi ñi ngi leen doon topp agent secret yi ñi ngi leen topp ba gis leen dem wax ko noon yi ñu ñëw nag fekk leen fi bi ñëwee gis ne ñëpp a ngi nelaw ñu xool leen ñu xool ne gis nañ kat kenn rek moo fa gis waaye ma ngi kenn rek moo nelawut waaye mi ngi julli ñu ne kon nañ ko gaaw fett bu faatoo ñu ñëw songu armée bi soldat ak yonent bi fi mu ne ñu faagaagal leen ñu daal di koy dóor genn fett moom Abbad ibnu Bisr fekk mi ngi julli fekk boo dafa taxaw fett gi ñëw ci dox bi ba génn fii
waaye mu daal di jël ci loxoom jël bantu fett bi wekki ko daal di sànni continuer di julli ba mu sëggee ñu dóoraat beneen fett mu dal ko ci ginnaaw bi mu daal di fexe ba dindi ko waaye ma nga continuer di julli ba mu sujjootee ñu dóoraat ko geneen fett goo xam ne da ko dal ci paddu mu doog ko nag fexe ba di ko génne xam ne mi ngi waaj a faatu mu daal di wéq Abdullah ibn Mas'ud ne ko jugoon garde Abdullah ibn Mas'ud gis deret ji wër ko mu ne ko yow bi mu sëlmalee mu ne ko yow lu teewoon nga wax ma bu yàgg ba léegi ma jug mu ne ko julli gi ma doon julli maa ngi ci doon yëg neexit boo xam ni moo ma gënal adduna ak li ci biiram mosuma yit lu mel noonu moo tax bu dul woon ak tiit gu ma tiit ci yonante bi bañ ñu faagaagal leen kon damay continuer di julli rek waaw ñooñu fa am na ku ñu wax Urwa ibnu Zubayr waa ju baax la woon ci taabi'un yi la bokkoon yàlla dafa dogoon mu masa feebar ci gaa yu baax yi la bokk yu mag yi mu masa wéradi ñu ne ko wéradi gi kat fekk ci tànk bi la am ñu ne ko wéradi gi day max day yéeg di dem wéradi gi day yéeg di dem te bu ñu dëggu tànk bi day mën a dem ba ci ndigg li wala bopp bi wala mu yàq yaram yépp te day faatu bi loolu amee ñu ne ko mu ne lu ci pexe ñu ne dañ koy dagg te boobu xam ngeen ne jamono yooyu ak jamono yu bokkut boobu amul opération salle d'opération yi am nga xam ne dañ la def ba doo yëg li ñuy def amut booba dañuy jël ab si rek ñeenti ponkal taxaw jàppale ñuy si ba mu ne tëllat ñu jël li ci des sansal ak diw ba mu sens ñu teg ko ci moom li des ci yaram yi ngir bañ deret ji di sotti noonu lañ daa def Urwatu ibn Zubayr ne léegi ginnaaw loolu mënta ñàkk nañ ma bàyyi ba may julli man bu may julli du ma yëg lenn lu may neexitu julli ak lu ak ci suñu borom tabaraka wa taala ñu bàyyi ko ba muy julli ba toll ci ñaar rakka ba war a sëlmal di ruko di taaya ñu daal di ñëw nag ñoom médecin yi ñeenti ponkal jàpp ko ñu si waaye néewul on ko wut ñu koy siib ba yax ba ne tell dagg ñu jël diw gi nga xam dañ ko sansal ba mu sens jël li def ci tànk bi sëpp ko ca ngir deret ji bañ a tuuru ba jeex te néewul on ko wut radiyallahu anhu gaa yooyu fa ñu nekkoon lañ doon yëg yàlla na ci yàlla mosal noonu ñëpp waaye loolu mooy mbir ma ñooñu dañoo yëg neexitu jaamu yàlla foofee nag la sunu jàmbar ji nekkoon ci li mu jàpp noonu te yaakaar nañ ne moom mooy li am mooy li wér kon loolu moom la Sëñ Abdou Khoudoss doon dund gis ngeen li ko julli jaraloon man wax na ma ni koor ak budul koor yëpp li may nafila ci koor moom laay nafila budul koor loolu wax na ma ko te ak nafilaam alxuraan la daa doon te daa yàgg lool te mooy ñaari si ak nisif yi waaye dawul bokkut ak noonu ni ñu koy jàngee nga xam da nga koy baral nga xam ne li ñuy wax léegi rapide nga koy rapide alif lam salikal kitab daal dawul jàng noonu moom baat yu leer la daaw alif lam mim zalikal kitab baat yu leer la daaw noonu la daa waxee alxuraan kon loolu mooy ak julleem Sëñ Abdou Khoudoss daana yittewoo bu baax jaamu yàlla daa ko digle bokk na ci waxam daana wax ne dee leen farlu ci julli juróom ginnaaw bu ngeen jàppee tey farlu ci taxawal julli yi itam ci seeni waxtu daana wax ne adduna si sax soo fi bëggee teraanga faw nga sonn waxuma la ak àllaaxira nag Sëñ Moodu Awa Balla wax nañ ne daana wax ni tubaab yi nga xam ne adduna rek moom lañu bëgg dañuy jóg ci njël di kër ba timis nun ñi nga xam ne dañoo bëgg adduna bëgg àllaaxira bu pare bëgg nag nelu loolu lépp wala ñu noppalu fa lan la mën a amee loolu ah Sëñ Abdou Khoudoss kon noonu la deme woon am na koo xam ne Sëñ Maxtaar Diop moo ma ko nettali pour wane dëgër bu mu dëgëroon ci ndigali suñu borom yi Sëñ Maxtaar Diop moo ma ko nettali ab taalibeem la nee na boo xam ni dafa mas a takk soxna soo xam dañ ko may wala mu bëggoon ñu may ko wala yaakaar naa jot nañ ko may moo xam fàtte nu mu ko waxee waaye soxna sa day ndeyam ju ndaw nga xam ne da koo xaraam sëñ bi ne ko kooku dalaa xaraam fase ko waaye diital xëy na bëgg na ndaw sa sëñ bi ne ko daal soo ko bàyyiwul man nga bàyyi ma maanaam yam benn nga bàyyi soxna si ndax dalaa xaraam sa ndey ju ndaw wala boog nga bàyyi ma man waa ji ba mu demee nekk ca di xalaat mbokk yi ne ko bu dee suñ bi bàyyee de nun nu bàyyi la mu doog a bàyyi ndaw si loolu ak kenn loolu lu rëy la jamono jii nu ne
sab taalibe nga di ko bàyyiloo dara loolu yombatul du ñëpp ko man am na ñoo xam ni al addiyaat ngir li ñuy joxe tax na mënu leen a wax dara am ñoo xam ne da nga leen di rus am ñoo xam ne ñu am kersa mënuñoo jàkkaarloo ñu ne ko bàyyil nangam loolu mënuñu ko kon loolu dëgër gi mu am ak taxaw gum taxaw ci ndigali suñu borom yi moo ko mayoon boobu pas-pas loolu bari na am na boo xam ni dana koy natt jëruma tudd tur wi genn kilifa gu mag ci ñi àndoon borom Daaru Muxti la bokkoon dafa mas a ñëw ci jotaayu Cheikh Boukhra dafa daa toog di nettali ba wax ne tey jii de ca pénc ma ajaa diw dafa romb jox lu loxo sëñ bi ne ko mbaa yow joxewoo loxo mu ne ko lu may def ma ngaa ko mettalam te mu ñëwee fu ne rek mu jox la loxo dama am kersa moo tax ma jox ko loxo sëñ bi ne ko kersa bu dee genn doo ko jox mbindeef bàyyi yàlla wax ju rëy gi noonu kersa bu dee genn doo ko jox mbindeef bàyyi yàlla nit ki dafa war a am kersa diggante mu borom ba mooy yàlla yu bare bare bari mu rus koo def mu rus ci yàlla doo mooy yàlla ngir ne bu ëllëgee mu duma la da ngay mooy doo bañ a mooy yàlla ngir ne bu ëllëgee mu duma la da nga koy bañ a mooy ngir am kersa ci suñu borom mi nga xam ne moo lay teral ba nga juddoo ba léegi doo fi am ci xéewal moo la ko jox nga di ko mooy nag di ko ñémmeelu loolu ku mën a rus dara du ko def da koy moytu bokk laa bëgg a wax noonu kon la meloon ci julli sëñ Koso Jóob li ma ko waxee léegi ci man li may wax lépp ci ñooñu rek laa ko jëlee li ma dund ak sëñ bariwut lool ci ñooñu rek laa ko jëlee sëñ Koso Jóob nett li na ma ne mas na ànd ak moom ci dëj ca njëlbéen ga ci bu yàgg bokk waaye nee na boobu fañ fanaan mi ngi sëñ bi di julli yu bare bare bari waaye nee na loolu ak noonu mu fonke woon julli te boobu bu yàgg la ba ni mu ko mujjee gis ci mujj gi loolu soppikuwut noonu mu fonke woon julli asaka noonu la ko fonke woon sëñ Mbay jox na ci léegi misaal ci lim ci daa wax nokka noonu la daana génne asaka mësu ko maanaam saa yu ko génne asaka war a rek daana ko génne loolu ñoom sëñ Mamoud ñi xam nañ ko baax ñu nekkoon ci daara ji asaka yi mu daa génne gaa yi umpalewuñu moom ne daana ko génne mi ngoog bu dee koor it noonu la ko farlo woon naafila yu bari la ci guddi gi loolu te nga xam ne nag ñu bari duñ ko xam ndax da ko daa nëbbu wala boog ca biir la ko daa defee aj Màkka itam noonu la ko fonkoon ba bi mu fi jógee dénkaane na ne nañ ko defal xeeti aj yëpp ñetti xeeti aj yëpp yi am kon ifraat ak tamattu ak qiraan ñetti xeeti aj yëpp wax nañ ko defal loolu fonk ak jaamu yàlla foofu la mën a yem li ko teewoon a aji kon loolu dañ ci dégg ne li ko teewoon aj mooy xëy na sàtt yi nga xam ne mooy tax a nit ki daje ci nit ki aji moo matutoon ci moom léegi moom jamono jiiru ne daa am ñoo xam ne xool ñu sàtt yow kër kërin ba lijjanti ba aji rek moo mën a